am na beneen pàcc boo xam ni moom it bëgg naa ñu ñëw ci ndax lépp rek daa jëm ci tabaski te tey am na koo xam ne moom yàlla taw fii xel na ko ma nga toog ca këram moom yàlla dogoon na ñëw na tabaski bu yàgg wala sax yàlla taw fii xel na ko moom demul fenn ci këram la toog waaye am na koo xam ne tey ànd ak ba mu dajalee xottil doom yaag xottil soxna saak jënd xarak la muy àndal yépp am na lu koy xaar mooy transportu Sénégal maanaam ni nga xamante ne saa yu événement amee rek da ngay gis ñu profité ci donte lu mel noonu yaakaar naa ne saafara woon na ci Korite gi am na lu am solo lu ci amoon waaye loolu ana ban njàngat nga ciy def. waaw loolu de moom danaa ci laaxaale sax nag yi ñuy wax ne nit ñaa ngi koy daj yëpp di nga tuddee ki dajale yëpp ba am ko war a dem julli ji. ci ak ci wan. nga gis koo xam ne day dajale lépp def ko ci këm moom def ko ci mbuusam. te gaara fa dañ koy fomee. te nag ba ci marché yi li nit ñi jënd coono bi ñuy daj li muy bari li ëpp ci ñoom maanaam 50% yi daanaka lay jënd yëpp ci ñu kat koy sàcc. ñii xarit la jënd sàcc ñii seen i bagage yi ñëw sàcc. ndax xataay gi ci garage yi ak xataay gi ci marché yi. bu dee nag ab chauffeur moom daa mel ne seenu lay daa bokk ci ñuy wax ne jamono bu ñëpp di demee day am ñu dul dikk. bu ñu diggee Ndakaaru ñu ne Touba laay yem jamonoy tabaski kuy dem Touba da koy am waaye doo yeb Kenya bu jëm Dakar. loolu nag wax la joo xam ne am na ci wet boo xam ne xaw naa doonu dëgg waaye nag lépp lu dëgg. ndax jamono bi am na ñuy jóge Touba di tabaski Ndakaaru. am na ñu jóge Dakar di tabaski ci Touba. loolu wér na moom. dëkk boo dem am na ñu dëkk fii am na ñu dëkk fële. waaye bu ñu demee ba yokk yi nag ba ne sax nag mën si ñàkk ndax xëy na clients yi ni mu daan tolloo ci liy jóge fii ak liy dem fële lemiwut noonu waaye war nañoo fexe ba mu doon parce que njëkk su xaw a jaadoo. dëgg la. te dëgg-dëgg sëfoor moom jamonoy màggal ak jamonoy tabaski ak soo nekkee ci biir dëkk doo tabaski si moom doo xam coono ñuy tabaski si li ñuy daj waaye ñiy bàyyeekoo ci biti di ñëw ci seen i biir njaboot te dëgg-dëgg ñu ngi daj ab coono boo xam ne ci wàllum transport ministre du transport ñu ngi ko waxee léegi ci Korite gi def na ci ay jëf yi am solo te muy seen ne otey Dakar dem dëkk yi ak alu ki nangam yooyu teg leen ci yoon wi lu gaa yi bañ ñu nangu ko loolu nag saafara la yu mel noonu la ñu war di solutionné ndax bu dee suñu réew yi xam nga transport dafa nekk lu privé daanaka transport li ci état tey lu néew la nga à part Dakar leen dikk xeet yooyu sinon yeneen dëkk yi sax seen transport li ci bari état moo koy téyel boppam. waaye nag teewul nag nañ ciy gën di dugal seen loxo ak di gën a jàppale nit ñi itam ndax nit ñi gannaaw kat ni ñu ko bokkal ñoo leen dimbali te li mën a nekk rek mooy état ñëw rek teg ndimbalam ci ñoom ndax li ñu aaji war nañ ko ndax ku daj li mu war daj lépp waaji doon sa paas ci ñeenti téeméer wala 3000 francs nga daan dem ci Touba boo jógee Dakar jox ñu ne la 6000 francs wala ñu naan la 10 000 francs wax dëgg yàlla loolu nag moom métti na lool. te fenn sa jékkut tey jaarul ndax am na ñoo xam ne li ñu lay fay ko sa paas aller retour sax mu gën a cher bu rek en temps normal. dëgg la xanaa boo nee woon sax nag da ngay yóbbu doom ko indiwaat nga xayma ko sax ci paas aller retour. waaye tey fay ko loo xam ne bu ñu la nga daan fay aller retour te ba ci temps normal li ñu lay fay ko jamono boobu mooy di ko loolu nag ministre transport askanu Sénégal yëpp. yaakaar naa mën na maa wax ne ñu ngi koy tàllaat loxo. di ko wax ne ko ndimbal lu mu ci mën a def ba ñoom buñ mënta yokk bu ñu yokk waaye suñ mënta ñàkk yokk dem ñu dimbale ba am oto yokkul loolu moom yaakaar naa amul benn Sénégalais buy taxaw ànd ci war a jaaru bu ci Sénégal yëpp ko apprécié wul Sénégal yëpp ci déggoon bu ko defaatee ñu déggaat nañ ci déggoon te foog naa dana ko defaat incha allah bu fekkee soppi ko ñu. tubaarkalla jërëjëf sëñ Babacar Lo jàngat boobu am na solo ci wàllu transport waaye sëñ Babacar am na beneen jàngat moom bëgg naa ñu ñëw ci. te mooy ñi nga xam ne nag mooy tefanke yi maanaam xaw ma nu ma ko mën a tudde sax defe naa noonu lañ leen di wooye waaye daal mooy ala kulli xaal ñiy jëli ay xar di ko jaay maanaam nga xam ne moom njaayam xar la ñuy liggéey ñooñoot mel na ni am na soññee boo xam ne waras na ko def ci ñoom waaw moom day jaaykatu xar yi moom dañuy wax ne ñoom it ñi jënd la ñuy jaayee waaw nit ñi it seenu dégle rek li ñuy yor ak la ñuy bëgg lu tolloo. nga jàpp ne njaay mee cher te fekk li nga bëgg a cher yow. ndax xar ñaari catégorie la fi ne jaaykatu xar yi dañuy wax ne xar yu baax yu rafet yu taar yu cher yi avant tabaski lay jar ndax ñi koy faral di jënd mooy ñi koy joxe di ko yëti seen i kilifa wala di ko yëti seen i xarit. ñooñu moom xar yu cher xar yu baax la ñuy yóbbu. waxtu ñu demee ba tabaski gën a jege si nag xar yu mag yooyu dootul doxate ndax ñu doon joxe xar. daanaka jënd nañ ba joxe ba pare bu ko defee déwénati su ko defee nag ñi fi def nag mooy ñi jënd ay xar nag yóbbu seen i kër day am ñoo xam ne dañuy ngàbbu seen 75 000
waaye nag fukki junni juróom yooyu nag ci jaaykatu xar ba daa tuuti bëtam waaye moom mi ko yor na daa rëy ci moom lool ba mu jàpp ne daanaka rek man war na jamono mu nag. borom raw naa na waaw kay très bien nga xam ne nga maanaam léegi nag kooku nag bu demee nag. di dàkk ko joxañ yoo xam ne wax dëgg yàlla ak njëgam yëggu ca. kooku moom la waaye man de xare daa seer képp lay man di wax. raw naa la koy wax waaye la xare seer waaw la xare seer nag moom. ak njëgam bu ca yemoon ca lam tolloo xar du seer ci moom. waaye nag ànd loolu lépp itam nag réew mi ci boppam dañoo war a jugaat nag ci xar yi. fexe ba càccum jur jug fi. kër yu bari xamuñu woon jënd tabaski. kër yu bari xamuñu woon jënd xaram jur. wu ci nekk borom kër ci këram ak gittam moo ko daan génne. kenn ñi métti yar kenn ñi métti am xar sa kër ndax sàccee di tax. loolu nag waral na kër yi yëpp bu dee téeméer la juróom-ñaar fukki ak juróom wala 90% yëpp dañuy jënd ci ay xarit tabaski te bu njëkkoon loolu daawul am. loolu la kon nañu gën a dimbali ci sàccub jur gi. ba pare. li ci toppaat kat mooy ndawal. ci réew mii seeraay gi war na ci waxtaanaat. te li fekk ndawal a ngi seer. am xar du yomb. dëgg la aw nag du yomb. dëgg la de waxtu wu ndawal yomboon nag. xar dana yomb nag dana yomb. dëgg la de xanaa xamul ne ndawalu xar mi ci biir yi xam nga ni ñu koy jaayee. 8000 francs junni juróom benn téeméer bu ñor ak bu ñor te jeex. waaw mu ne loolu ku leen ko bind texte boobu fu mu jógee. dëgg la de. kilo ndawal bu dee jar 4000. waaw ñoom bu dee ci dibiteeri bi kilo ndawalu xar bu ñor bu ñor boo la neexee jaar fa léegi laaj 8000 francs boo leen fayeen 7000 ak kilo duñ la ko jaay. loolu mooy réew mi lu waay neex ci fi leen njëgum ndawal ñu ngi ko jaay 3750 par kilo. te moo ne lu mel ne événement yi bu amee ñoom ci seen biir dañoo organiser rey seen i nag di ko jaay kilo 2500. man gis naa loolu ci lu dul jeex. loo xam ne nit ñi wutul xaalis la ñoom ñoo koy def jënd seen i nag lu mel ne tamxarit lu mel ne gàmm lu mel ne yooyu rey saw nag dajale aw nit di leen ko jaayee kilo 2500 di ci am dara kon kilo ndawal bu dee wéy di jaar ci réew mi ay 3750 ak 4000 francs dañ leen caa bàyyi waaye bu ñu ko réglé woon musaafaraw. te waxtu wu ndawal yombee. nag dana yomb waxtu wu ndawal yombee xar dana yomb. waaye nag di fekk ndawal ngi seer kenn mënut tee xar mi seer. yooyu yëpp di seer. ba ci bëy sax mii fi ne kenn dootu ko daal moo gën a seer ñëpp léegi bëyu 80 000 ak bëyu 100 000 francs te bu njëkkoon bëy 15 000 francs 25 000 gàmpo léegi dem ba ndawal dara yombutu ji. kooku kanaare mi nga daan dem sax nga xam ne moom nit daw ko lekk daanaka fi ne nii ak njëgam moo gën a seer sax ganaari daanaka. dëgg la de koppin kasaalika noonu te yooyu yëpp ci bu njëkkoon daanaka dañ ko daan maye boo ko wàccee ci mbedd kenn du ko sàcc. dëgg la de waaye seer ndawal tax bi lépp seer loolu nag ministre bi yor wàllum càmm mi war nañ cee gën a dimbaliwaat. te nag ñu bañ ñoo bàyyeeg rek sàmm si ak jaaykatu jur gi. dañoo tudd tabaski rek waaye réew mi daanaka lekk fekk ndawal yombul. bala nga koo lekk xaw a dee. ndax njëg gi day seer lool. surtout bi ñuy lekk gën a lañu. te li ñu yor ko si ñëw nag. li ci war na cee mën am ak ndawal waaye mënoo ko ci am ndax njëg yi seer. kon nag ndawal bu la yombul ci at mi yëpp nag du ñëw bisu tabaski bu la yomb ndawal ci boobu moo seer ci réew. gannaaw daa seer nag ci at mi yëpp nag bu tabaski dikkee ba nga xam ne ñu koy bëgg day gën a bari. day gën a seer ndawal day gën a seer nag. dëgg la macha allah jërëjëf Serigne Babacar Lo jàngat yi am na solo macha allah ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci ni nga xam noonu nga ko tàmbalee jàngate ca tabaski waaye ci jafe-jafe yi nga xam ne doomu aadama yi teg nañ ko seen bopp muy ay gàngal waaye ni nga xamee nag tabaski wax dëgg yàlla lu baree bare ci société bi mi ngi ko ci yàq ngir ay war-war yoo xamante ni xëy na ñenn soxna yi dañ koy teg seen i borom kër waaye war-war yoo xam ne ñenn ñi bëgg gis leen ma wala bëgg lu ñëwta am moo leen koy yóbbee lu ci baree bare da ngay gis ni day am waaye indi na it jafe-jafe yi nga xamante ni am nañ ko ci wàllu transport waaye indi na it solution bi waaye indi it jafe-jafe yi am ci wàllu jur gi waaye mu desaat nag mu des boo xam ne waaw bisimilah mat naa ba xel te boobu moo di neewoon naa la bu jub see jigéen ñu bari li ñu feewu def daa dañ koy def bu fekkee promotion wutus ndaw dana am ci réew mii mën a événement yii la wutkat yëpp xam nañ ko jamono bii koo wax du bañ ñëppay nangu ci fi daa yomb léegi nag amaat na beneen danse bu ci nekkaat waaw gone yu jigéen ñi gannaaw bañ sonnee ci amuk ñaw amu dal am poset defaru ba ne booy waaw góoru tabaski nag moom daa mel ne borom kër yëpp dañuy boyal seenu njaboot kuñ dawul bàyyi lañ lay bàyyi ngay dem tabaski koo ñi ngi toon a dugg da nga fay dugg koo dawul seeti mën nga koo seeti loolu itam ci bis bu tedd bu mel noonu nii gannaaw bi nga defaree say sab kat sa njaboot añ ba rek waaye buntu kër yi na tëjee waaye guddi gi li ciy xew
ku ci jaar boo ci génnee te xam ne ñii la feese fépp daanaka gi moom yàlla ñu yërëm waaw loolu de moom sëñ Babacar loolu moom li ma ko teg mooy ñi nga xam ne njabootu Iliwaas lañ yor rek nga xam ne moom xont la ñuy def bu bëccëgee ñu ubbi kaaf nga bàyyi mu dem doxi ñooñu rek ñooy def boyal rek boyal ko ndaw gi nga xam ne bu mos a génn ci buntu kër gi da ko daan téye bisu tabaski ñaata ko réer dañuy boyal ba ci gone gi amul ñeenti at sax day génni dem bu jigéen nga am 18 ans day génni dem la sëy yoon ba tax day génni dem foo ko neex mën na faa dem de te doo ko yëg fu ñu dem ba une heure du matin deux heures ñu dikk gone yi ndaw yi gis xam ci gone yi ndaw yi la conséquence yi feeñ mooy tabaski li ngay dégg nii laaj ci gone gu réer waaye gone yi mag yi moom réer ñu guddee ñëw la ñuy def waaye fañ ñëwoon waaye sëñ bi gone yi réer bi waaye moom ñu réeruñ waaye fañ ñëwoon dëgg la de dëgg la lu wér a wér la li ngay wax ni lu wér la ngay gis ko ne gannaaw ba mu àndee xaritam ba pare dañuy joxante seeni heure bu ne dem tekk ngay dem seeti ko bala ñu ngi bisee que 2 heures jot sax gërëw kenn la wax dara moom tabaski moom day mel ne bisum mbaa yàlla la dëgg la de wallaay dëgg la kër yi nañu góorgóorluwaat seen gone yi loo daan bañ ndaka bis ko war a gën a bañ gone moom gannaaw bu jékkut ngay bañ ci moom yenn yi waxtu wu sañse ba jekk ci ko war a gën a bañati dëgg la de gaa yi wóor de wasalaam nag jërëjëf sëñ Babacar Lo ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm xam naa dama lay bàyyi nga tàgguwaale